li desoon ci këyit yi sax man booba gën naa doon xele waaye ba mu ko yóbbu Kër Matar fa mu ne woon ci romba jaar nga fa la ñu fore këyit yooyu sax nga xam ne kon lii Alioune wax loolu ñun dañu ko dund ci moom parce que moom la ñu tuddee te fu nekk jaar na fi ak ñun xam nañu ci moom loo xamee ne nag wax dëgg yàlla sunu xel dal na sunu xol sedd na guy maa ngi leen di ñaanal nag yal na yàlla yokk seen fan surtout njabootu maam Moussa Ali gii te Serigne Mansour nekk ci bopp bi mook Alxaaji Tawgour Abdou Aziz nekk ci bopp doom yi ak jarbaat yi Alioune ñu ngi koy ñaanal yàlla nag fan wu gudd ak wér xam na am na yu mu junj ne su ma ci àggee sax boo moytuwul dinañ jàpp sama nopp ndax nag ni démb maa ngi ci xalifa bi falaa ndogoo fii ak moom kon nag man sama xel dal na sama xol sedd na waaye booba ba léegi damay jéem a dugg rek mënumaa dugg. wallaay dëgg la jërëjëf. kon nag kontaan naa lool parce que man sama lépp Alaaji Mansour la. waaw na dëgg de. lépp it nag ginnaaw moom sama lépp mu ngi ci Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour. muy sama sëriñ di sama xarit di sama lépp nag. loolu defe naa Tiwaawan yëpp seede na loolu. kon nag maa ngi leen di ziar Seydil Hadji Malick Sy Maodo ak sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz ak njabootu Seydil Hadji Malick yëpp yàlla na ngeen ko yàgg taxawee yàlla na ngeen ko yàgg taxawee sama xadama xamatul leneen lu may wax rek ndax xol bu sedd rek alhamdulilah jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ ñëpp kontaan nañu. waaw doy na waar kii waxtaanee moo doy waar. jërëjëf léegi nañu may rek comme ça Alioune Diagne daal di terminer rapidement ci loolu comme ça ñu mën a sant ñi ñuy sant ñëpp gërëm ñi ñuy gërëm ñëpp. waaw Alioune Diagne vas-y. Mansour ñu ngi koy nuyu sunu Pape Mansour. di kenn ci xalifa bi. di am taxawaay lool ci Ahmadiyya. dëgg la yàlla na ko yàlla fay. amiin amiin ku baax. Pape Mansour ñu ngi ziara waa Mbaaw yëpp. Cheikh El Hadj Mouhamadoul Mansour nag. keroog bi Cheikh El Hadj Malick nelawee. ba mu def ñetti fan liñ ñu nettali. ci la maam Sofiyatu téye ci loxoom. ànd ak moom ak maam Abdou maam Alaaji Mansour jël benn jàllaabe Cheikh El Hadj Malick nee na jàllaabe ba sax dafa wert ñii ne manto mu ñëw ba ci maam Alaaji maam sëñ Babacar mu ne maam Mansour toogal mu toog mu ne sëñ Babacar juraluma la ay rak ay taalibe ak i jaam laa la jural loolu la wax de. Cheikh Hadji Mansour nag keroog jooju ba keroog muy wuy ji boroomam mosta nangoo wuuteeg sëñ Babacar si lu sëñ Babacar bëgg ma nga ci feeñal ko ci jëfam bennam bii mu am moom la ko tuddee. kilifa gi la ko daan wax Abdou Aziz wallaay dëgg bu ne kilifa gi rek sëñ Babacar si la waaw baatu xalifa ci sëñ Babacar maam Alaaji Mansour moo ko njëkk a prononcé ñu nekkoon ay xarit ñoom ñaar ndax maam Sofiyatu mooy bàjjanu sëñ Babacar si dama lay wax ne la sëñ Babacar maam dafa rusoon maam Abdou waaye homme de confiance am mooy sëñ Mansour mooy maam Habib lu mu dul wax kenn maam Habib la koy waxal ñoom ñaar dañ daan déeyoo ñoom ñaar dañ daan ñëpp dañ daan taxaw ni sëñ Babacar lëng maam Habib taxaw ak ne di wax maam Abdou na bu gisee sëñ Babacar day sëgg du siggi waaye sëñ maam Alaaji Mansour moo doon doomu bàjjanam dañ daan dem jumaa ñoom ñaar ànd di dox ba mu yàgg maam Alaaji Mansour coup de poule ko lii ki ma ko nettali Serigne Ndioba Diop moo ko nettali bu ko dee sëñ Babacar na tartar mun xalifa yaa ngay màgget malaa laal ngaa daanu yow màgget nga ay waay lañu loon ñoom ñaar moo tax tukkeem boobu mu demoon Côte d'Ivoire te yàgg fa ci la bindoon ayaa xaasidan naxwal xalifatu qul lahu taxayarat qalbi xayratan ay xayrati yow mii dem sëñ Babacar boo demee nga ne ko Alaaji Mansour dama ngay doxal mission am waaye bu tëddee du nelaw lu ko tax du nelaw mu ne toog lu tolloog ñetti fan ñeenti fan nuyoowu maag xalifa Babacar si man Alaaji Mansour mënuma koo muñ ñu ne ko ki ngay ku la jaral loolu mu ne fa aani bihi abal Mansouri samsu zamanihi ki ma jaral ñàkk a nelaw man Alaaji Mansour mooy jantu jamonoom ñu ne kan mu ne bàyyi sëñ Mansour borom daara yi waaye wa misbaahu ahlul ilmi yéen ñi borom xam-xam yëpp aw jàng ngeen am mais xam-xam pire la koy niital ma nga ca dënnu sëñ Babacar si baasilu xikmati mu ne mbooleem xeetu njëriñ yi soo ko bëgg a jëriñoo yàlla nga ko dëxañ ci dënnu sëñ Babacar si kii ku ko wax lii sëriñ nga ko jàppee
keroog ca jumaa ja fa waa ajaban li seyqi la wax li seyqi damirul mutakallim bu dellu ci moom laqad salaatul jaamiuna walaw laahu salaata la afsaduha bi taxlitin yaxumul aadirina mu ne boo may laaj sëñ Mansour sëñ Babacar Si man maa ko xam ñu ne Maam Mansour kuy sëñ Babacar mu ne aminun nit ku wóor a ngoog naqiyul qalbi mu ne sëñ Babacar Si xol bee set man mooy góor yàlla bi nga xam ne amruhu mbiram ala dafa kawe maam Khalifa maam Mansour nee na sëñ Babacar Si yàllaa kaweel mbiram ka talaati fajrin mu ne mbiru sëñ Babacar mu ngi mel ni fajar gu xal balka kam sab sahirati sëñ Babacar mbiram mu ngi mel ni jant njolloon waaye fi may tëjee ci moom sëñ Babacar mu ne xalifatu shamsu diini waarisu malikin mooy xalifa la boo xam daa mel ni mooy jantu diine waaye moo doonu Cheikh Alhaaji Malick alayhi ridal malika anna wa itrati kon da ngay dégg ne sëñ Babacar Si relation am ak Cheikh sëñ Babacar Si relation bu sincère la woon léppam sëriñ Babacar Si la woon sëñ Babacar Si léppam Maam Mansour loolu loo mën a wax danaan ba Amadou ñëw du takk sëy sëñ Babacar Si njabootu muxaddamam sëñ Babacar Si du tudd doom sëñ Babacar Si même ijaasa bu koy bind danaan woolu Maam Alaaji Mansour même ijaasa ne ko diw dañ ko war a bindal ijaasa sëñ Babacar Si bind ko wala mu bind ko wala ñu wax sëñ Aline Gueye wala sëñ Moussa Niang bind ko ñu indi ko sëñ Babacar Si tamponné bi Maam Alaaji Maalik doo ko génnaat na sax dañuy wax ne ku sëñ Babacar Si jox ijaasa te fekkoo ca tampon wu Alaaji Mansour wérul mais ku Alaaji Mansour jox ijaasa te fekkoo ca tampon wu sëñ Babacar wérul Maam Alaaji Mansour bu la ijaasa dana la demal ci sëriñ bi mu tamponné ko mu approuvé ko yaa ngi dégg mais maam sëñ Babacar su bind la ijaasa dana la il faut nga jaar ci Amadou mu tamponné ko moo daan tamponel baayam loolu moo amoon looloo doon dox ci kër gi kon nga xam ne kër Cheikh Alhaaji Malick radiallahu taala anu nii la ay doomam daan dundee amaa relation am nag ak Cheikh Alhaaji Malick moom mooy Seydi Hadji Malick rek wax na ko sukrul wasaa'iti waajibun fa kayfa bi man saat manaqibuhu wallahu aalaahu mu ne nu ma mel Alhaaji Malick la kon lu ma wax ci àdduna Sidi Mbaye dinaa laaj benn question lu tax Maam Alaaji Mansour taggul Seydina Cheikh yow gisoo benn xasida Maam Mansour bu mu wax ci Seydina Cheikh du ngeen muy Maodo du ngeen muy Maodo si xasida Maam Alaaji Mansour gis nga ko yow Asma amoo ko doo ko gis xam nga lu tax ku la ne am naa diiwaanu Alaaji Mansour waxul dëgg luy loolu Alaaji Mansour ku la ne am naa diiwaanu waxul dëgg loolu mooy la li ngeen di gis du diiwaanam luqtata faat yi la luy luqtata faat dafa bind diiwaanam ba pare li mu tagg Seexu Tijaan moo ëpp li mu tagg Seex kenn tagg ko mu lakk ca néegam ba ca Tiwaawan léegi nag ya nekko yam ba woon Dakar fii xalifa bi ne ak yim bàyyi woon Thiès ak yenn yi mag ñi mokkal ak yi mu mujj dund ci mujj dundam yi mu bind loolu lañ dajale waat tuddee ko diiwaanam mais diiwaanu Alaaji Mansour dafa lakk xaw ma dégg ngeen li may wax xam looloo tax doo dem ba moom fekk fu mu bindee Seexu Tijaan lii ñuy wax du diiwaan bi luqtata faat yi la mooy yi ñu for dajale waate ko ne lii la wax ci yonent bi lii la wax ci baayam lii la wax ci àdduna lii la jàngale waaye li mu bindu ci Seexu na Tijaan yi li mu bindu ci Seexu Tijaan yi buñ ko dajale woon mat na tom ndax yàllaa ko mayoon xariixa la amoon fu mu mos a toog rek day bind rek day cëpp xalima gi rek di bind diiwaan yi dafa yomb su daan bind daan na booleendoo loolu maam Abdou rek moo ko curay laaj ko Pape Makhtar Kébé maam Abdou daan na boole juróomi xasida te bokkuñu xaafiya bokkuñu wasnu bii ne nekk Bahrul Basit bii nekk Bahrul Kaamil moo tax Pape Makhtar Kébé ku jàmbaar la Pape Makhtar Kébé jàmbaar la de su maam Abdou bindee bu xarixa bi nàccee su bindee dina xam bii ca bayit bee la war a bokk wala bee ca la war a bokk Maam Alaaji Mansour na moo ko daan bindal boppam huwa bi nafsi day commencé benn xasida teg ba mu yàgg mu teg ko xëcc beneen benn bis daan na ci commencé juróomi xasida benn bis daan na ci commencé juróomi xasida Abdou Mbaye xaraftu bi salma bil yafaay maganiya xadat li sawaaril moosiraati bawaliya Maam Mansour ci benn jotaay la ko bind benn jotaay la toog rek capp xalima gi rëdd ko rek jox ko paay neen mokkal leen ko def ko muy 44 bayit mu aji 1944 te kat kaay ma wax la keroog bi mu ajee màkk bi mu ñibbisee sëñ Babacar Sy ko ne dafa ne mag ñi ko jëli ca gaar ba dama ko bu mu dem këram de du dem këram de na dugg ci sow yëpp
mu dugg ci sëy bi fekk sëñ Babacar si mu akkalaat ko ñoom ñaar ñëpp ñu jooy sëñ Babacar si toog mu toog sëñ Babacar si ne xam ngeen lu tax man du dem këram dañoo soppante. mu ne ko yow gars yi dañoo aji woon yow aji woo woon dangaa doxi woon mission ajiwaale ku doxi mission nag da ngay rendre compte alaaji maal neew fi maa fi ne maa la jox ndigam kaay toog ci sëwyam bi mag ñi ko yaakaar wër la nga rendre compte guerre bee am sama baay yebal góor gi Abdou Hamid Kane mu dem ñaan xaar ba guerre ba jeex tubaab yi di ñu testé ma yebalaat la nga dem nga ñaan guerre bi jeex moo tax mu ne fala maa danaw naa min sanal badri wan janaa la na sitru hatta zala maa biya mil wujj maa biya mu ne li ma xamal ne mission bi ma Serigne Babacar si sant am naa ko te nag kaay ma wax la Baye daa góor lii kenn waxagu ko yonent bi déedéet war leen diwaane doo ko fekk ci Ahmed Shawqi doo ko fekk sax ci diwaan si Hadj Malick fala maa danaw naa min sanal badri wan jala kenn rek ko wax keroog ba ma jàkkaarloo roog yonent bi la pavillon bi ne tay ma jàkkaarloo sang wan jala la na situm pavillon bi ne tay ma jàkkaarloo moom 1800 bien xam nga luy loolu